رضيت بالله ربا. gëstu bis bi ci biir seen émission yóbbalu jullit ak Serigne Mamor Mbacke kennal Serigne Touba. wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam sallam nabiyyan wa rasula. 98.4 foofu rek la gaañi. Touba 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 li saxsin bi qad kaana mu'tasima. ba tey bokk na ci dénkaane ko tedd ki di borom Touba Njaareem Serigne Baba Mbaye nee na ko tedd ki di borom Touba Njaareem jiite na leen naafile ca Sànnoosi li ko tàmbalee suratul baqara ba ca xul awalaw ji'tukum bi ahda mimma wajadtum alayhi abaakum. xëy na dafa yemale foofu nettale bi ngir sabab suñu xamul. xëy na itam Serigne Baba moomu moo yem foofu ca julli ga waaye lépp lu ci man de am daal yàlla rek a xam. ba tey bokk na ci dénkaane ko tedd ki di borom Touba Njaareem bàyyi Cheikh Saliou Mbacke borom jurul Serigne Touba bi mu jógee ci géej gi bi mu ñëwee ba tolloog Daaru Mannaan lañ ko ne lii moo di kër maam Thierno borom Daaru Muxti Serigne Touba ne leen wallahu yadduhu ila daari salaam rek ma tax a jóg insha allahu taala falaay wàcc. ba tey bokk na ci dénkaane ko tedd ki di borom Touba Njaareem Serigne Touba nee na ginnaaw Serigne Mor Anta Sali foom naa njàngaleem alxuraan mi ak njàngaleem xam-xam mi di jàngale njàngalin woo xam ne doomi soxna yi àddina sépp maa leen gënal kudul man ndax booba damaa defoon ko nangoo jàng lool doonoon itam ko nangoo jàngale lool ba damay fekk ku xamul dara ma fexe ba mu xam te du ci moom ci man la. ba tey bokk na ci dénkaane ko tedd ki di borom Touba Njaareem jumaa Njaareem bi mu sottee mag ñi dañoo dikk ci ku tedd ki di borom Touba Njaareem ne ko Mbàkke tabax bi day noppi na dañoo bëggoon nag Mbàkke nga ñëw léemul ñu ko Serigne Touba tontu leen ne cell bañ demee ba ca tabaski ga mu ne nañ sellal barab ba te laabal ko tabaski la fa ku tedd ki di borom Touba Njaareem njëkk a jullee nee nañu ñaari iid yooyu fa ku tedd ki di borom Touba Njaareem jullee ca jumaa Njaareem day bu ci nekk xutbawul ba mu sëlmalee rek neskiis mu jóg dellu ca biir bu duggee teg loxam ca mbaggum kay rendi mu rendi ñaari xar yi nga xam ne moom la ku tedd ki di borom Touba Njaareem daan rendi ci ay tabaskeem ginnaaw tabaski gi mu njëkk a julli ga ca topp ku tedd ki di borom Touba Njaareem julli siwul booleeg ñëpp di ko xaar ba tisbaar jot te kenn tegul bët bàyyi Cheikh Saliou Mbacke ba loolu jàllee ba ca weeru tam xarit wa juróom-ñaari fan ya ca septième jour ba la ko tedd ki di borom Touba Njaareem woote ba ñëpp daje mu ne li ma leen di doye itte la weer wii ñu nekk bu matee weer wa ca topp fukki fan yi ak juróom-ñett gaawu lay tombeel bu agsee na ngeen ko def ni ak tabaski dégg ngeen ko ñu ne ko waaw Mbacke dégg nañu ko ba li jàllee ba ñu dugg ca weeru diggi wa muy weeru safar ba am ca ay fan mu toog ab yor di waxtaan ak taalibe yi waaye jóge fee agsi ne ko Mbàkke sa bis boobu ñuy wax tabaski waat day bu agsee lépp lu ma am danaa ko ci def sëriñ bi ne ko ku la ko wax bismillahi wal leen ma Balla Faali Jëng wal leen ma Xafiyatu Mbàkke wal leen ma Isaa Jenn ba lim bu bëri daje ci moom bañ dikkee ku tedd ki di borom Touba Njaareem ne maa leen woo li ma leen di woowee nag waa ji déju toog fii ci sama wet daa wax ne tabaskiyaat ma leen di laaj ana kan moo leen wax tabaskiyaat la mel ne kuy fay faat tabaskiyaat moom mooy lan kan moo leen ko sant tabaski yonente yàlla Ibrahima alayhi salaam moo ko moomoon ak i ñoñam lépp lu suñu borom subhaanahu wa taala mayoon waaju baax nag ku ko def te sellal ko nam ware xëy na man nga cee amee dara waaye nag ma leen di xamal ne ngeen ñi di sama ñoñ lépp lu ngeen am ci diggante àddina ak alaaxira sama bis bi di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar moo leen ko may lu ngeen mucc ci diggante àddina ak alaaxira bis bi di fukki fan ak juróom-ñett moo leen ci musal ku leen di ñee ci diggante àddina ak alaaxira bis bi di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar moo tax mu leen di ñee kon bis bi bis bu ngeen di man di màggal ci kaw suuf bis bi moo ko gën ci yéen kon sax nag far leen ko tudde ak màggal dégg ngeen ko ñu ne ko waaw Mbàkke dégg nañ ko ku tedd ki di borom Touba Njaareem ne wuute nag tabaski te tabaski am na lu ci war bis bii nag li ko dale ci ginaar ba ci gëléem bu kenn xeeb ganaar bu kenn naw gëléem lu ci waaye am rek na nga ko ci def bu kenn xeeb ganaar ku ko ci def danañ la ko defal mu mel ne gëléem li ko dale ci ganaar ba ci gëléem lu ci waaye def rek ngir sama jëmm bu ëllëgee la ma jëli ci sama tukki ba du la ëmp yooye sax nag moo ëpp gëléem daane dégg ngeen ko ñu ne ko waaw Mbàkke dégg nañ ko gannaaw lii ku tedd ki di borom Touba Njaareem julliwaatul hiit sëriñ Afiya Mbàkke moo daan jiite ñaari at yi fi sëriñ bi nekkaat wuy ji boroomam ba tey bokk na ci dénkaane ku tedd ki di borom Touba Njaareem bàyyi Cheikh Saliou Mbacke borom jurul mayi ku tedd ki di borom Touba Njaareem di ay jagleem sëriñ Touba wax na ne illa yaxaadallahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini yàlla mësta bind ku mel ne man ca la ma jiitu woon yàlla mësta bind ku mel ne man ci sama jamono yàlla dootul bind ku mel ne man ca sama ginnaaw ku tedd ki di borom Touba Njaareem nee na bi ma jógee jëm ci yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ba weesu sëriñ yooyu ma defoon ay biddiw ngooti jant ba Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani radiyallahu taala anhu fëgg dënnam ab diir ne ma doy na sëkk ab yemukaay waaye ku tedd ki di borom Touba Njaareem nee na may wéy rekk nag ci tagg gi may tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tagg yooyu def ay leer wuti pay ba di fele sonteeg man ku tedd ki di borom Touba Njaareem nee na ba mujj mu def ab buntu ca pay ba buntu boo xam ne kenn yoral ci jikaay ba ku dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ma ay baat ñama boo ko bawul danga agsi ci man ma taqoog baat ya ba mujj mu ne ma cas
place teg ma ca kaw pee ba gaay yàlla yi tàmbali di xoolante naan kii kan la. bu ma fa nekkoon man Maam Mor Mbàkke kennal Serigne Touba dama naa leen kii moo di bàyyub Serigne Saalihu Mbàkke te muy dëgg. ba tey bokk na ci dénkaane yi ku tedd ki di borom Touba njaareem bàyyi Cheikh Saalihu Mbàkke borom jurul Serigne Mahmoud Touré nee na ku tedd ki di borom Touba njaareem nee na ko mbooleem xam-xam bu ma mas a xam lu ci mbindeef xëy na di julli bis yëkkati sama ñaari loxo suñu borom subhaanahu wa taala nangu xam-xam bépp ñama ñett boo ko tuubul dara dootul dellu si nag. bu njëkk ba mbooleem jëmm ju ma mas a bind man suñu borom subhaanahu wa taala defal ko ñaari ndëggu saxal ci juróomi baaraam ci tànk bi ak ba ca des bëgg mu ñëw siyaari si la moo tax ma bind ko bam ko xamee ak bam ko xamul. ma gis nag nga dem siyaari ji diw loolu ana lan moo ko waral. ñaareel ba mooy wépp arafu ma bëgg nit xam ko rek maa la ko xamal nga làq ko ñi ñuy tudde say mbokk ba noppi dem di leen ko laaj. ñetteel ba tënk lu ma mës a bind saxal ci juróomi baaraam bu ko xamee ak bu ko xamul bëgg mu ngàbb addiya jox la ko moo tax ma bind ko nga dem ci diw naan ko am addiya lii boo ko tuubul nag dara du dellu si. sëriñ bi ne ko yow suñu borom tuum naa lépp suñu borom yëkkati lépp delloo ko tegal ko ca leneen. ba tey bokk na ci dénkaane ku tedd ki di borom Touba njaareem mag ñi sëriñ Touba nekkaloon fii ci Mbàkke Bawol mas nañoo wax ku tedd ki di borom Touba njaareem ne ko yow sëriñ bi day ñun xam nañu li Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani indi woon xam nañu itam li Cheikh Ahmad Tidiane Sarif indi woon waaye nag nii nga àndeek sa taalibe yi moom xamuñu ko. sëriñ bi daal di tuxoo Mbàkke dem Daaru Salaam woo leen ba ñëw mu ne leen ñooñu ngeen di tudd di ma tudd ak siiwuñ ma fii jàpp ci waqu tànkam ne leen tolluñu ma fii. ba tey bokk na ci dénkaane yi ku tedd ki di borom Touba njaareem xar baaxi ku tedd ki di borom Touba njaareem wahab liyal yawma xawaariqa tadum bi xayri makrin innakal baaxil qadim ku tedd ki di borom Touba njaareem mas naa summi mbubbam jox ko sëriñ Omar Ndiaye mu taxaw sol ko daal di daanu fi suuf sëriñ bi ne ko summi ko li ci nekk nga àttanul. ba tey bokk na ci dénkaane yi ku tedd ki di borom Touba njaareem bàyyi Cheikh Saalihu Mbàkke sëriñ Touba bi muy dem ci tukkib géej gi bi mu tollee jeewal la ko Seydi Hadji Malick Sy bu Tiwaawoon di ko baax moom Seydi Hadji Malick di ko ragal yàlla moom Seydi Hadji Malick di ko fonk sunna moom Seydi Hadji Malick di ko fonk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom Seydi Hadji Malick daal di yónnee ci ku tedd ki di borom Touba njaareem téere boo xam ne turi waa ahlu badar ñoo ci nekk ngir bëgg ku tedd ki di borom Touba njaareem yor ko ngir mu sàmm ko ndax booba yërmande ju mu am ci ku tedd ki di borom Touba njaareem moom Seydi Hadji Malick ñeewante gu ma am ci ku tedd ki di borom Touba njaareem moom Seydi Hadji Malick tiitaange ju ma am ci yóbbu gi ko tubaab yi yóbbu tax nag mu jox ko turi waa ahlu badar ne ko téye ko di ko jàng ndax mu lay sàmm ndax daal bëgg naa la lool sopp naa la lool yërëm naa la lool te am naa ñeewante bu baax ci dem gi ngay dem te it man mii di Maodo bu ma sañoon da nga dellu si ndax lislaam rek moo la yëkkati. ba mu bindee tur yooyu ciw këyit jox ko nit ne ko mu jox ko ko tedd ki di borom Touba njaareem ba mu agsee ba wax sëriñ Touba loola jox ko këyit wi sëriñ bi jàng këyit wi ba noppi ne ko